xanaa Ndeye Ndong. Ndeye. Ndeye Ndong. Ndeye. Ndong. waaw séeréer nga xanaa. waaw. kañ nga fi ñëw. man ci fan yii. ah léegi yow centre bi noo ko gisee. waaw santé bi moom neex na neexut. ah déet lu tax nga ni neex na neexut. mais yaa ngi lekk ba suur. maa ngi namm suñu waa kër rek. foo jógee fan nga dëkk yow. Daaru Manaan. ah. mais yaram bi def yaa ngi sant. yaa ngi tane. maa ngi tane nii nga fi ñëwee woon wala bi ngay ñëw nu mu demee woon. waaw ni mu demee woon metti woon na trop. léegi nag fi mu toll nii. léegi nag moom alhamdulilah. miin nga ñi fi nekk. kan ak kan moo fi nekk sa xarit. xanaa bay. ak kan. Numbe. ak kan. Jeex. ñoom. ak papa Sayer. waaw ça va. waaw ko ma dimbale ci weccet. weccet laa bëgg a doon. ma weccet. man de weccet dong lay ñaan. naka yaram bi. ah. naka yaram bi. tonton fàtte fi moom dañuy dóor. dóor yàlla parce que Touba dañuy dóor de. looy def bañ lay dóor. lu may def xanaa toog jàpp sama jàpp dooñ ma kenn wax dëgg yàlla tooñ ma kenn. yow fan nga jógee foo jógee. man maa ngi dëkk Kaolack. Kaolack. Kaolack waas la. oui Kaolack waas la. kan moo lay dóor. man benn Baye Fall moo tojoon sama bët bi. loo ko def. non defuma ko dara damaa toog di seetaan télé nu ma télé bi ñoo ko moom man leen comme que yéen a moom seen télé kon man naay la ko pare. ana Baye. ana Baye Fall boobu. Baye Fall boobu anam. Baye Fall boobu ñibbi na. moom lan la fi woon. ñibbi na yow amoon nga jëkkër. man oui am naa jëkkër. Baye Fall boobu lan la fi woon. laaj seen la Baye Fall bi lan la fi woon. Baye Fall bi moom fii la nekkoon xaw ma woon dañ koo jàppoon lañ wax ñu ne dañ koo jàppoon ñu ne ma fii nii police la man loolu lañ ma waxoon. ma fii police la mais centre bi yaa ngi lekk yaa ngi naan. centre bi nag moom am na ay jafe-jafe parce que. yan jafe-jafe. yan jafe-jafe mooy li ma la ñaan weccet danaa bëgg. fii mooy fan tool yi fii mooy toilette publique yi moom lañ féetale jigéen ñi ñoom bu ñu génnee seen côté dañuy gis toilette yaay si biir wër nga xool. bu ko defee donc fii lay foofu la ñuy am ñoom. bu ko defee góor ñi fii chambre la chambre la en même temps fii chambre la chambre fii dafa ànd ak salle de bain nga xamante ne ñoom góor ñi ba tey am nañ fii toilette salle de bain ñoolu am nañ kii cas social yi ñëwee moom dañ ko for depuis 2 mois mi ngi fi moom tout temps bi moom mooy dem toilette foofu avant nga fii beneen chambre comme ça de fii lañ ci patient yi fii chambre la fii aussi chambre la dañuy tàlle ci seen ventilo léegi aussi am na salle de bain la pour góor yi ñoom moom ñaari salle de bain yi waaw bu doon jigéen ñi ñoom moom ñoo féetee leen di distribué ko. It's not for you. I said, it's happening. I said, minimum of it. Minimum of it. am na suñu lool moo ventilo moom seen armoire yi fii la ñuy denc seen yére. mooy kan moo leen fóotal. ci leen dañoo am jigéen spécial bu leen fóotal. mooy ñi nga xam ñoo feebaru xel. non ay spécial dañ leen fay. léegi ci éponge bi la ñuy tëdd. mandat yi dañuy tëdd. mandat yi. mandat ko kenn. par personne la wala. par personne. mais góor ñi jigéen ñi da ngeen leen a. dañ leen séparé pareil. ma foofu moo nekkoon léegi góor ñi ñëwal. ñëwal. génn. fii mooy léegi xam nga appartement góor ñi. appartement góor ñi fermé woon. jigéen ñi ñoo moom fii. léegi fii ñu nekk ñëwal. waaw fii mooy school public bi. waaw fii mooy salle bi quoi fi ngeen di. léegi ñëwal. nga ñëw fii. waaw bu dee fermé aussi. donc jigéen ñi. seen pantalon. du change. donc fii seen waañ baa ngi ne ca ginnaaw. lii ba tey. nga présenté Sayer tey nga wax fii nga xam mooy centre waa dalal xel waa Kër Sëriñ Saliou tey nan ngeen fi dund ak lan nga ci bëgg a wax.
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu ngi mbokki Sénégal yëpp mbokki Touba mbokki Mbacké ñu ngi nuyu xalifa général des Mourides di ko ñaanal gudd fan bu wér waaw tey jii ñu ñëwoon fii ci centre bi waa ñu koy defal benn interview fii nag mooy centre dalal xel bu waa kër Serigne Saliou ñu gën koo xamee ci ancien kër préfet ñu gën koo xamee ci ancien préfet joxoon ñu ko ñu dëkk fi di fi interné ay malade mental ci turu dalal xel bu waa kër Serigne Saliou muy kuréel goo xamante ne ay ndaw la yu volontaire ngir di taxaw ñi nga xamante ne ñoo am feebar xel préfet nag joxoon ñu kër gi ngir ñu si man di internet ñu ànd ko moom ak Khadim Ndiaye bu action sociale kër gi nag ça fait plus de 6 mois ñi ngi fi di liggéey ñi ngi am ay malade ñu ngi dugg ñu ngi génne aussi yàlla mi ngi tawfeex ñu toppatoo ay malade ba ñuy génn di delluwaat seen sago. kër gi kañ ngeen ko sos. kër gi mois de juin passé lañ ko sos juin 2024. ndax mën nga ñëw ci bureau bi ñi fi nekk ci bureau bi ñi nga xam ñoo fi nekk. ci bureau bi waaw ñi fi nekk. ñi nekk ci bureau bi bureau bu dalal kuréel. waaw kuréel bi waaw. waaw maanaam centre bi kuréel bi moo koy doxal. waaw dañ ci woote nag ne képp koo xamante ne bon volontaire nga mën ngaa ñëw jàppale centre bi ngir yàlla nga ñëw loolu dañ cee woo kuréel bi yëpp. ok ñi fi feebar en même temps woote képp koo xamante ni yaa ngi ci kuréel gi te bëgg a yëngu ñu lay fay boo ñëwee ñu xool position ba nga mën a nekk ñoo fay am na ci ñu fi nekk ci bureau bi ñu nekk ci centre bi ñoo xamante ne ay volontaire la bu ci may na Mbaye Babacar bi ba ci man Sayat ak yeneen éléments yoo xamante ni ay bon volontaire la dañuy liggéey ngir jëmi yàlla. ok léegi liggéey na fi ñeneen ñoo xamante ni ci kuréel gi la bokk ñu fi liggéey ñu leen di fay. ok léegi liggéey bi ni ngeen ko tàmbalee ak it lan moo la inspiré tey ba tax tey ñi nga xam dañoo feebaru xel ngeen yoroon ci centre bi nii ndax mën nga ci ñëw. waaw li ñu inspiré ci liggéey bi mooy la ñu tàmbalee ndax dañu tàmbali woon daan wër di sang di wat. muy ñi nga xam ne dañoo feebaru xel. waaw mais dañu dem ba ñuy imposer ay malades yoo xamante ni dañ leen war a téye wala dañ leen a war a dellu wala ñoo xamante ni da nga leen war a bàyyi ci réew bi loolu moo ñu inspiré ñu ne kon centre mënta ñàkk. buñ ci waxtaanee Khadim Ndiaye bu action sociale mu waxtaan ci préfet bu Mbacké ci la ñu joxee kër gi ndax boo ngeen gisee ñi fi nekk nii mënee su leen a bañ a internet faw nga yor leen bu ñooy xamante ne da nga leen di bàyyi ci réew bi ñuy traîner am na ci ñenn ñoo xamante ni seen i mbokk ñoo leen fi indi seen i mbokk ñoo leen di yóbbu hôpital ñu leen di dilee garab ñu jënd ko bàyyee ñoom ñu leen koy toppatoo di leen ko jox ba ñu tane ñii nag fi internet nii amul kenn koo xamante dañ ko fi téye lii rek comme ça dañuy faj du nag ñun ñooy faj mais dañu am médecin boo xamante ni daf ñuy jox rendez-vous bu ñu demee mu jox leen i garab ñun ñuy toppatoo garab yi ñu koy naanee ak aussi di leen di fonk seen i rendez-vous waaw. ok am nañu nu ngeen leen di jëlee ci mbedd parce que dafa am ay soxna yoo xam ci mbedd bi dañ leen di sàkku ñooñu bu ñëwee fii nan ngeen leen traité fii ci centre bi. waaw da ci am ñoon dañuy woo déclaré ñu ñëw bu ñu ñëwee def suñuy enquête ñu xam ne ñii kat dañoo nekkoon ci mbedd mi mais jot na leen a sàkk benn yoon wala ñaari yoon am na ci ñoo xam ne sax nekk nañ en état. bu leen jëlee nag ci au nom di Khadim Ndiaye ba dañ cee jël benn sart dañuy wax Khadim Ndiaye ndax mooy action sociale. ndax boo ko jëlee da amoo loo leen dugal il fallait que nga avertir Khadim Ndiaye. wax ko situation bi ñu def suñuy enquête. dana ko yóbbu hôpital def ko visite xool ba xam moom li muy wax am na ba xam egg nañ ci kawam wala boog mi ngi en état. bu ko defee nag ñun ñoo koy jël bu ñu ko jëlee téye ko di ko yóbbu hôpital di ko jox ay garab ba bu ko yàlla mayee jàmm. ensuite danañ jéem a recherche ay mbokkam. am na ñu fi nekk ñoo xamante ne biñ leen di jël xamuñu woon seen i mbokk. mais dem nañ bi ñu defee recherche xam nañ seen i mbokk mais teew dañ leen fay téye. waaw dañ leen fay téye parce que mënuñoo nekk ak seen i mbokk. ndax malade mental da ciy am ñu bëri pour ñu yor leen dafa jafe. waaw ñu si bëri mënuñoo nekk ak ñoom. nag ñoom comme suñu borom loolu la ñu nattoo. ñu leen di yor leen toog ku ci am sa malade mental boo xamante ne mën ko yor da koy teel. waaw ñaata ñoo fi jaar ci malade mental yi. waaw am na pour le moment 7 malade mental yoo xamante ni delluwaat nañ seen sago ba ñibbi. pour le moment ñu ngi 17 pour le moment instant bii. fi chambre yi ñaata chambre ñoo fi ne ñoo xam bu ngeen ñëwee fi ngeen leen di. waaw fii ngeen leen di dalal am nañ fi lu mat 8 chambre ak salle. waaw. ak cuisine maanaam waañ bu liyee ñaari chambre la waañ bi dafa accompagner ak ñaari am nañ couloir bu yaatu aussi. ci wàllu norme yi ñoom fi la ñuy lekkee.
fi la ñuy lekkee fi la ñuy naanee parce que dañoo jël bon boo xamante ne moo leen toggal añ moo leen toggal moo leen defal ndékki tout ça ñoom seen lépp daal fi la nekk fi la ñuy sangoo fi la ñuy changé yére lépp daal moom seen lépp daal moom ñu ngi fi. ok docteur nu ngeen collaboré. Sara. Sara bi nekk Thiès moo fi ñëw weekend samedi ak dimanche ancien garage lay nekk moom la ñu collaboré wax dëgg yàlla ñu ngi jàpp ci liggéey bi moom waaw ñu koy sant moom ñu ko gërëm bu baax a baax. léegi lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen di dund fi nii léeg-léeg du ñàkk parce que ki nga xam daf feebar xel nu ngeen ko yoree am na ñoo xam ne ñu xëy na bon dañoo nekk ci mbedd mi di tux yàmba ba jóge ci am feebaru xel. bismillahi rahmaani rahim barkeb sëñ Fallou barkeb sëñ Fallou barkeb sëñ Fallou barkeb sëñ Saliou a leen sant bu baax. mu ne kañ nga fi ñëw yàgg naa fi nawet ba laa fi ñëw premier taw waaw mu ne ndax changement am na fi bi nga fi ñëwee ak léegi. waaw sant yàlla bu baax rek ndax yàlla moom juree ay doom ba pare lay jël kàddoom yëpp jox leen na ngeen mu tegum natu kon di sant yàlla bu baax di sant sëñ Tuubaa bu baax ak man Cheikh Ibrahima Fall Babou ma dee. looy wax ci mbay mi nekk fii ci centre bi ak aada ak Sayer. mbay de ko baax la ndax dama kaa bëgg lool ndax su ma ko gisul damay wéet. Sayer nag moo Sayer nii ñoo yem su ma leen gisul damay wéet. aada. aada. aada Baye Fall. àlla ku baax la nit ku baax la ñoom ñëpp wax dëgg yàlla sama njaboot lañ li may xoolee sama bopp rek laa leen xoolee. tey kii bi mu fi ñëw nu mu meloon. wax naa dafa wér di xel moom ki doon wax nii léegi. 1 2 3 nga wax. bonjour salaamaaleykum na ngeen def yéen a ngi si jàmm man maa ngi tudd Papa Mor Niang waaw doomu Ameth Aidara ak Djibi Niang. ñëwal ci centre bi. bon centre bi moom mooy li ma wax rek. yow kañ nga fi ñëw. man fii amaguma fi 1 mois samedi bii di ñëw laa fi am 1 mois. fan nga jóge. man maa ngi jógee Tëngéej laa jógee. Tëngéej bon di bëgg tamit gërëmaale tamit suñu chef de quartier tonton Ibrahima Ndiaye. waaw maa ngi koy gërëm. léegi bi nga fi ñëwee léegi loo sentir ci sa yaram. waaw d'habitude comme d'habitude rek xam ne lii su ma ko defee baaxul du ma ko def xam ne lii su ma ko defee lu baax la ma def ko la bonne fois. noo jàngatee centre dalal xel bi. waaw centre dalal xel bi moom wax dëgg yàlla ci biir liggéey ay jàmbaar lañ ndax tamit ku nekkul si dëgg ko nekkoo si dëgg kooku jàmbaar la quoi ak lu mënti mel ak lu mënti doon mën na nekk sax ubaali wala nitu yàlla wala milliardaire nekkul si dëgg ko ba ma ñëw ne ko nekkoo si dëgg ba boobu mu reconnaître xam nga noonu si ñi laa xam ne quoi sama centre. présenté wu fii ci centre dalal xel bi Sëñ Saliou Mbacké. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi nuyu ñëpp di leen jaay. ci nga Cheikh Mamadou Fall. suñu gàllankoor ci biir. yëkkati kàddu. di nga sëñ Abdou Mawone Benn ak suñu borom yoo xam ne tàmm ñu tànnee rek. comme man maay président centre bi. fii ci centre bi ndax ma kese ma frère. comme ni ko Seydou waxee léegi. muy liggéey boo xam ni liggéey bu métti la. waaye liggéey boo xam ne liggéey yàlla la. moo tax nag ñu sonn képp koo xam ni suñu borom doon nga liggéey yàlla ñoo lay sonn. ndax it matuwaay yi fi manqué bari na ndax lii centre la centre moo ko hôpital la ñoo yam kon li nga xam moo gën a nekk suñu bëgg-bëgg mooy malade yi am ay lal yoo xam ne dañ ciy nekk di tëdd am véhicule boo xam ni moo xam ambulance ak wala lu mu mën a doon loo xam ne dañ fi mën a transfert malade yi leen yóbbu ñuy faj ñu liggéey la daan ñëw ak malade yi nga xam ñu ngi woo pour ñu jëli leen ñu mën a am comme ni ma ko waxee koo xam ne dañ ko mën a jël dem leen jëli leen indi di ci profité comme ni ko Sall waxee léegi di sant préfet bu baax di sant Xaadim Njaay action sociale ndax kenn ku ne gis na ni mu jàpp ci liggéey bi ndax lii lépp ginnaaw yàlla bu amee ci jëm moom la jaar kon mooy ñoo koy sant bu baax a baax di ci woo bokki julli yëpp nag ak bokki taalibe yi ok yow yaay dem ci terrain bi léeg-léeg ñu wala koo xam ne kii dañ ne daf feebar xol te góor lay doon yow yaa koy jëli nooy jànkonteeg moom ba mën ko indi fii ci centre. waaw loolu moom doo ci am ay jafe-jafe. tawfeexi sëriñ bi moo ci nekk ak ndimbalu yàlla ndax it malade bi lu mu garaaw si ñi nga xam ne ñu ngi woo buñ àggee li nga xam moom la ci bëgg ngir mat koo jël ba indi ko loolu dina yomb lool suñu ban indi ko kon loolu dama jàpp ni tawfeexi sëriñ bi ak ndimbalu suñu borom rek nu ngeen di waxtaan ak ñoom ban méthode ngeen di waxtaan ak ñoom ba mën a nekk ak ñoom. non méthode waxtaan ak moom mooy passé wut ñun dañuy ñëw fexe ba li nga xam ne moom moo nekk ñu fexe ba composé ko ànd ko moom loolu rek mooy man bi nga xam ne mooy liggéey comme li ko Seydou waxee léegi saa yoo nu wooyee malade bi dañ koy jàppee doomu aadama bi nga xam moom la war a jël ko waxtaan ak moom ci cadre boobu waxtaan moom ba déggoo moom ci loolu ok léegi ki nga xam dañ ko ëmbal ci mbedd mi kooku bu ngeen xamee ki ko def moom mu wax leen ko kooku ci wàllu yoon ndax di ngeen dem ak moom ci yoon
mas ngeen di def loolu day am bu fekkee moom malade bi xam na ki ko nga xam moo ko trompé ndax loolu am na fi koo xam ne yoroon na koo xam ni dañ ba xam ki nga xam moo ko trompé li ngeen dinañ ko ba jokkoo ak moom ba jóg bu ndaw si mu si jàmm ban jël ko ban may kooku fi doon mi ngi sëy moom normal kon loolu fekkee na moom lu ñu ko jël en charge ni moom moo ko amal su boobaa te loolu war si am dañ ko yóbbu si yoon ñu liggéey waaye nag moom bu fekkee nangu na ko te nangoo ko li kaw nit ñi war nangoo li ñu def kii dañ koy liggéeyante rek boo ko bëggee ñu may ko mu dem tey comme ñu def kii waaw ok seen diggante ak famille mooy ñi nga xam ñoo yore feebaru xel fii ak seeni famille ak ñoom ban relation ngeen am waaw relation bi moom mooy fexe ba malade bi indi ñun ñoom buñ koy jëlee mu jaaxalee ñu fexe ba bu fi jógewaat bu àggee ñoom ñu am si tam te jàll dimbali ñun ndax ñi nga xam seen fi ñëpp dellu seen i mbokk kenn ku ne seen i mbokk ñi nga woote ci santé ak kër ndax ñu si bari ban àggee ñu dellu nañ seen liggéey ñi nga xam danoon jaay dellu nañ di jaay te yow seer nga si léegi am na ko palaat boo xam maa ngi ko woo ko sax am nee na mi ngi si marché bi di jaay nii ok da ngeen lekk gi da ngeen di bokk ñoom wala da ngeen di tibbal ñu nag ñoom ñooy bokk kenn du leen tibbal fii boo liggéey xam loo xam ne ñi fi liggéey ak malade yi ñëpp ñooy bokk supp lekk ñooy bokk lekk léegi ki nga xam dafa feebaru xel donc am ay problème maanaam ñëw di xeex wala mu doon ko tàng nan ngeen koy gérer waaw kooku moom bu ñëwee ni ñu koy gérer mooy loolu moom système boo xam ne suñ biir la rek den fexe ba téye ko noo xam ni du gaañee te du gaañee fexe ba téye ko ba mu dal ba del ci waat ba bokkaat si suuf bi waaw loolu daal mooy ñaata personne ñoo fi jaar wér su toll ni yaakaar ñu 7 malade yoo xam ni génn nañ ba dem ñu dem kaw la am nañu dem fii si biir benn bi ak fay la fay ñoo xam jaar ci saaka lañ jaar ba suñu borom dogal ba ñu wér loolu nag li ma si profité mooy li nga xam ni yàlla dogal na ñu am nattu ñu yor malade mental nan xam ni malade yi képp ku ñu faj moo yor faj gi nag mooy fexe ba yóbbu ko si cicatrice bi mu jël ko bindal koy garab nga fexe ba muy naan garab yi ndax ku si naan garab yi ndax ñi fi ñëw ñëpp bi ñu ñëw am na ñoo xam bi ñu ñëw dana leen indi leen te bi ñuy dellu danoo sangu si société andem dellu seen mbokk ñooñu dañ leen di conseillé mooy malade yooyu dellusiwaat si ñoom dañ fexe ba garab yi ni ñu ko doon naan ñu ko ne di bon loolu mooy soñ yi nga xam ñoo ngi leen koy soñ ok léegi ñi def maanaam fekk koo xam dafa malade manto ñu ëmbal ko ci mbedd mi kooku lu ngeen loolu leen wax ñoom ñu koy def waaw ñooñu de xam nga pour nga xam ne sax mooy jafe ndax malade bi bu fekkee moom amul am xel dara mu nekk si moom ba nga xam ni dina ko mën a wax kon loolu pour nga xam ne mooy jafe loolu nag li ma koy waxee mooy comme ça dafa am ñoo xam ni seen xel a toll foofu rek dañoo bon rek waaw seen bon la ak yeneen rek ñooñu nag ñu ñaan si borom dëpp leen ba loolu nekk seen xel borom indi ko si ñoom waaw ci wàllu toilette aussi fii am nay toilette am na toilette waaw am na ku leen gérer aussi bu dee jigéen ndax jigéen ak jigéen defe naa je pense que jigéen moo war toppatoo jigéen quoi waaw ji fii moom jigéen ñi ñooy toppatoo jigéen ñi ndax am na koo xam ne mooy sangu jigéen ñi moo leen bu nekkee koo xam ni sang boobu moom jigéen la koy sang bu dee góor it góor la koy sang toilette yi ngay jëkk jot ne mooy toilette jigéen ñi góor ñi seen appartement yi am na ñaari centre yoo xam ñoom moo sonal ñuy dem ñoom waaw léegi loo ci yokkaat rek waaw li ma ci yokkaat de mooy comme ni ma waxoon léegi rek ñu ngi ci woo waa adduna bépp ndax it lii adduna bépp la war rawatina état bi ak ñi nga xam ne ay kilifa diine te nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ay kilifa aada ñoo ngi ci woo ñëpp ci daal ñu teg mu ci loxo ba liñ ci bëggee liggéey yàlla lépp ñu mat ko. yéen a yore wàllu sécurité bi fii loo ciy wax. waaw si moom ñu jaaree rek métti na xam nga di toppatoo lu wér xam nga loolu dara gën ko métti waaye nag yàlla dogalee nga xaw see xam tuuti rek dara gën ngay noppi xëy na loolu lañ jaar dimbale mais xam nga toppatoo ko wér doo lijjanti suba ngoon bu dee bëccëg loolu moom maanaam liggéey gën ko métti daal waaw isa ñu la malade boo xam ne nii day bees yow doo xam ci ko xam nga war dund ak moom comme ni ngay dund ak ñi fi nekkoon maanaam il faut nga def attention tey ba xam ci ko soo ko mën a dund ak moom waaw yenn saa yi ñu ngi indee bu paree xanaa dañ koy takk bu demee ba xanaa ñu wàññeeku ñu ñëwee ko mu nekk ak moom ñun fii nii boo ñu fekkee doo xam ne malade yi sax ak ñu malade ndax ñun dañu leen jël def leen ci suñu bopp bool leen suñu bopp bu ñu xëyee ki nga xam te moo fi fanaan muy paap mi moo fanaan bu xëyee moom defar ndekki li xam nga jëli mbur mi defar bëre lépp moo leen koy jox ñu ne ci léegi ñi xam dañu leen tax bu fekk kenn bu fekk la si nekk jox la ñu ne ci biti ak ñoom mu jox leen ñu ndekki xam nga boo leen fekkee si boo fi duggee ba fekk ci santé da nga naan doo xam ne yow kan moo wér di xelam ku wér di xelam yéen ñi yor sécurité bi ñaari ngeen yow ban heure ngay monté waaw man su ma xëyee 8 heures rek lay ñëw moo ñëwee moom mi nga fanaan
après moom mu jox ma caabi bi dem xam nga dem dugg ci li mu tàll waa tëdd dem préparé te daanaka du tax mu ñibbi nag ndax tamit comme moom fi la yem daanaka dafay ne heure añ bi ñëwee bokkandoo añ te bu añee fa daanaka dañuy toogandoo fii ensemble di waxtaan xam nga jël su ma dee dem bitig bi dama naan xoolaale moo tax ma dem bitig bi di ñëw ñoom suñu bëggee dara loo xam ne day dem kan moo leen koy jënd li waaw comme bu bëggee dara nii comme man mi nga xam bitig bi quoi man maa monté buñu ma nee dañoo bëgg dara man maay tëj bitig bi yenn saa sax ñoom malade ci boppam dama leen di wax damay ànd ak kenn bu tëjoo bitig man ma dem bitig ko dem jënd li ma jënd ba ñëw bu ma ñëwee bu fekkee malade ci boppam moo leen ubbil wala bu fekkee par mi dal malade moo leen ubbil waaw kon dèjà malade yi alhamdulilah daal ñoom seen xel yi ñëw baax a baax yan jafe-jafe ngeen ci masa am waaw ak ñoom comme ni nga wax ndax am na ñoo xam dañuy am xëdër quoi waaw jafe-jafe yi moom daanaka mooy comme ça yenn saa yi ñu toll moment boo xam te nii yenn saa yi ñu toll moment boo xam te nii comme seen garab xaw naa bu jeexee dégg nga seen i parents dugalagul seen njëgu ordonnance yenn saa yi boo demee ba yàgg daanaka sa xatar bi nga xam te nii moom nga amoon dina delluwaat ci yow mooy comme Aziz bëgg dem ba ko yóbbu pour mu dem rendez-vous mbay mel moo ko yóbbu woon mu dugg ci oto bi ak yeneen malade mais ba mu demee ba egg nungul yéeg ba mu sonal fa mbay lool ba marché bi yëpp génn foofu noonu mu sonal fa ba mbay dañoo mujj woo marché bi dem jàppale ko xam nga assisté ko jàppale ko daal xam nga ko doole yéegal ko ci kaw waaw xam nga yooyu tamit daanaka ay kilo yoo xam te ay jafe-jafe la te aussi tamit fii li fi gën a doon ci suñu jafe-jafe ñun ñu fi nekk mooy ay matuwaay xam nga ku wérul nga koy dimbali di ko teewlu yorool benn arme boo xam te nii di nga mën défendre dina ko gis xaw a ragal loolu nag moom moo fi amul yaa ngi dégg te ñi xam ñoo may jiite mbir mi bu leen ko waxee ñu ne waaw boo fa jógee pare nañ ca loolu nag lu ñu war a bàyyi xel la ndax kuy garde yeesaa yi nga gis kuy garde koo xam te ne danaan cocc dara jotu ko sax da ngay yor ay matuwaay bu xoolaa ngay garde koo xam te ne dañuy xam ni lépp fi kon war nañoo mën a dimbali ci ay matuwaay yoo xam ne ndax fu doole man waxoon naa leen ñu jënd affaire yooyu xam te ne nii amay métrage yooyu noonu xam métrage yooyu fi doon tey jii boo ko taalee jëmale ko man mi nga xam te ne maa ngi samay xel sax damay tiit damay taw kon yaakaar naa boo ko jëmalee koo xam te ne wérul dina gën a xama dina gën a wàññi xatar xaw la ragal quoi waaw dina ragal bu la ko waxee rek dañ naan waaw bu subaa ñu jox la ginnaaw subaa ñu jox la mais buñ ci jógee pare nañ ci ok looy wax parents yi nga xam dañuy yéex a jënd garab yi ñii naan garab yi mën leen a protéger ba duñ daanu li ma leen di wax mooy ñu xam ñu teel a dimbali seen i malade ndax garab boo ko dee naan mu lay jox tan loo koy naan mu lay jox tan nga dem ba yàgg sa rendez-vous jot nga dem ci docteur ba xool la laaj la am ñu jël takk sa loxo xool li muy xool ci yow dina xam ne yow mii ñëw gi ngi fi ñëwoon keroog bokkul ak ñëw gi fi ñëw tey ndax Papis may ne keroog bi ñu àndee ba ma ko yóbboo rendez-vous ba ko docteur ba xoolee nee na ko yow de tey jii ni nga ñëwee wuute naa ni nga ñëwoon keroog kon xam nga kon kooku mi nga am tan mais léegi nag garab yi boo ko war a continuer di ko naan boo toggee lu mat ay 3 jours 4 jours naanoo ko diggante boobu noonu li la garab bi doon jariñ ba téewoon la foofu noonu léegi bu yeexee mën naa indiwaat tension boobu noonu ndax yeex gi garab bi kon daal ñu gaaw di jënd garab kon nag ñoom dañoo war a mën a jàppale nga xam te ne bu ñu demee naan ko dugalal la xaar bi nga xam te ne moo lay war a jënd garab bi nga xam te ne bu ñu demee ba docteur bu ñu dee ordonnance bi rek ñu jaar fanam bi jërëb nga xam te ne boo ñëwee rek daal di tàmbali continuer naan waaw ñu jàppale loolu bu baax a baax comme noonu la rek ni ma waxee rek noonu la demee rek ok léegi looy tëjee waaw li may tëjee moom mooy sant bu baax a baax te comme ni ko gars yi wax rek maanaam bonne volonté yi ñu jàppale ci affaire bu baax a baax ndax liggéey bi nekk na liggéey boo xam te ni métti na xam nga te aussi tamit ni ko saa waxee dépasse bi métti na da nga koy gis nii rek nga xeeb ko mais dañ ko dépassé xaalis boo xam te nii bu weer dee bu ko calculé da ngay xam ne ñun lii nii ndimbalu yàlla dëgg la waaye lii nii du suñu mën-mën du suñu poche.